du wax mukk it ci lu la aajo maanaam itte day ñëw rek mu wax te buy wax day ubbi ay waxam ci bismillah di ko mottale di ko daanele alhamdulilah yonente bi nekkoon na koo xam ne lu xéewal tuuti daf koy réyal ku ñëw lu andi ci xéewal mu réyalal la ko jox ko gëdd bu wér a wér bu masaan mer dafay dumóoyu bu meree day dumóoyu bu bégee it dafay damm ab gisam day lamsal li ëppoon ci ay reem mooy dafa daan muuñ li ëppoon ci ay reem daal mooy danaan yonte bi keroog muuñ na ba bëñ bi feeñ loolu moo daan rëy ci ñoom waaye yam na ci responsabilité loo xam ne andut ak di xaaxtaay ba nit ñi di ko dégg doon na koo xam ne ku ni tëll gis ko ci première gis da nga ko ragal dafa amoon hayba respect waaye nag ku jaxasoog moom sopp ko ndax jikko yu rafet juñ laaj yonente bi ne ko nu meloon mu ne bi ma ko gisee daal jëkk ma koy gis mosuma gis ku mel gannaaw ba ma ko gisee gisaatu ma ko mel ku bëggoon lat ko lañ la daana ko jëfandikoo lu bare bari ci ay waxtoom ngir daje gi muy daje ak malaayka yi ak buy bëgg a daje ak jullit yi sax daan xëñu laj ko lañ moo tax dawul lekk soble dawul lekk laaj sax daf ko daan tuddee al baqalatul xabiisa mooy lujum bu bon bi la ko daan tuddee ngir xet gi te bi ci wàllu toroxlu ku amoonu toroxlu la te toroxlu googu moom néew na benn attekat buñ daan wax ci moom ak toroxlu lañ xamoon ci attekat yi mooy ak rëy waaye yonte bi dafa ñëw melokaan woowu mu wuute ko ak ñoom daana wax ni lan yadxulal jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibrin koo xam ne fépp pepp ci ak rëy mi ngi ci sa xol day doo tàbbi aljanna loolu yonte bi daana ko wax yonte bi ci toroxloom boo ma saan ñëw ci jataay nii du xuus mukk di dem ba ci digg jataay ba fa mbooloo ma toll rek fa jataay ba yam rek fa lay toog maanaam du mukk jàpp ni place yi ci digg ba mooy place am day fekk fi mbooloo mi yam mu toog foofu am ci yaatu loo xam ne it mbooloo mu jekkeek moom mu ne ku ne da ngay jàpp ni yow la yonent bi gën a faale ci jotaay bi loolu it noonu la ak larsam ak ubbi ko meroon diggante mu jullit am na benn bis mu génn ñëw ci mbooloo mi ñëpp jóg mu ne bu leen ko defati kanam gi dafa soppeeku mu ne bu leen jógati ndax loolu ajam yi ñoo koy màggale seeni kilifa bu ma ñëwati bu leen jóg daana waxit ni bu leen ma jaay comme ni nasaraan yi jaayee Isa ibn Maryama du ma dara lu dul jaamu yàlla di ab yonenteem bu mu yónne bokk na ci ak toroxloo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan daax dallu boppam di ñaw mbubbam di ko ñawal boppam di ànd ak waa këram di liggéey ba ci jàppal leen ndawal ba ci jàppal jigéen ji ndawal muy dagg sax daana ko def moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon ko bari kersa mënta jàkkaarloog nit mukk seeni bët di ñeent te sa gut ku ko woo muy as gor muy ab jaam dana ko wujji bu jaxasoog ay saxaabaam it day jaxasoog ñoom doon kenn ci ñoom fa jotaay ba yam rek fa lay toog kenn du xamee comme ci doon ku toogaaleeg moom mbaa nga am itte joo seq ak moom it dana muñanteeg yow ba yow yaay bëgg a wëlbati ko dem waaye moom ci jëm boppam du dem mukk di dagg ab jotaay mbaa muy dagg lu ngeen seq ak moom ku ma si sàkku ci moom aajo it benn mu jox la aajo ja mbaa mu tontu la tontu lu dal xel bis bi mu fatxoo Makka am na ku ñëw di lox mu ne ko woya falalal sa bopp ndax man duma buur doomi jenn jigéen laa ju bokk ci waa Xuraysin ju nekkoon fii di lekk ay ser loolu ku bëgg ab tegtal ci nubu ak yonente bi rek kàddu googu ab tegtal la bu leer ci nubu ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax ba ci fatxu Makka bi mu koy def si maanaam toroxlu na ba àgg ci boppam kenn mënu ko seen ndax dafa xaw a tëdd ci kaw gilam gi mu doon ko am yërmande moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ko ci alquran fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik nee na ko yërmande yàlla tax nga nooy sa diggante ak ñoom waaye boo doonoon ku diis ku dëgër ab xol ku naqaree jaxasool nit ñi dañuy dem bàyyi la fi yàlla melal ko ci alquran ci yërmande jooju ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim wax ne yàlla yebal na leen ab yonente bu bokk ci yéen seenug jeng seenug wàcc yoon dana dis ci moom waaye ku xër la ci yéen ku am yërmande la ci jullit yi ku amul ñeewante la ci jullit yi yonente bi daan wax ni yàlla du yërëm ku dul yërëm nit ñi daana wax ni yërmande yàlla du ko not ci benn xol bu dul xol lu dul xolub ku texee di te yërmande nag dëgg mi ngi feeñ ci ki nga ëpp doole ëpp ko kàttan ci lépp te yonente bi yërmandeem feeñ na bi mu fatxoo Makka
ni leen lu ngeen jàpp ni moom laa def ci yéen ñu ne ko xam nañ ni mbokk mu baax nga di doomi mbokk mun leen dem leen jéggales na leen yërmandeem feeñ na ci ndénkaan boobu moom mujj a dénkaane ci ni ñuy jëflante ak jaam ñi ni ixwaanukum xawalukum ñii seeni mbokk lañ di seeni surga yàlla def leen ci seeni loxo kon na ngeen leen di lale ci li ngeen di lekk na ngeen leen di solal ci li ngeen di sol te bu leen teg lu ñu attanut yonente bi wax na ne amul benn jullit buy njëmbat lenn njëmbat mbaa mu bay am mbay am picc lekk ca wala nit lekk ca wala baaxima lekk ca te du loolu yàlla dana ko bindal yoolub ku saraxe kon loolu aw tagg la wum tagg kuy lele ndundat yi ak wone ni loolu ci jëfu yiw la bokk te manes na ci amee ngërëmul yàlla yonte bi wax na yoolub koo xam ni dafa amoon yërmande ci baaxima yi wax na ni baynama rajulun yamshi bi tariqin ishtadda bihi al-atash am na benn waay bu doon dox ci aw yoon nee na marmar wu tar ak ci ab teen dal di wàcc naan ba mu naanee ba génn gis ab xaj boo xam ne ma ngay yelgat di lekk bàq ngiru mar nee na waa ji daal dama xaj bi de li ma daloon ci aw mar moo ko dal daal di jël aw botam ŋànk ko dugg ci biir teen bi duy koog ndox daal di génn di jox xaj bi mu naan yàlla sant ko ca loolee ba jégal ko ci ay bakkaar noonu la waxee it ni jigéen ni yàlla mbugal na jigéen joo xam ni ci sababu am muus la ko mbugale ndax dafa téye muus mi joxu ko mu lekk joxu ko mu naan te bàyyiwu ko mu dem fori kon loolu danañ ci dégg ni lépp lu am aw res boo ko màndalee mbaa nga reggal ko payug yàlla nga ca waaye lépp lu am aw res boo ko xiifalee mbaa nga maral ko dugg sawar xaj na ci loolu lépp yërmande la joj yonente bi daf ko leeral jullit ñi ngir wan leen ñi leen jëflante ci kaw suuf yemul rek sa diggante ak doomu aadama yi waaye dafa dem ba ci bàyyi may sax dañoo am àq islaam digle na ku rey luy lor xaj lu mel ni xaj buy matte wala jaan wala yu demee ni ñoom waaye nag lu mu mën a doon digle na ci ak rafetal islaam digle na ñu rendi baaxima yi dagana lekk waaye nag na nga rafetal booy rendi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay mun yàlla bind na ak rafetal ci lu mën a doon bu ngeen dee rey na ngeen rafetal rey ga bu ngeen dee rendi it na ngeen rafetal rendi ga na ngeen rafetal rendi ga nag mooy paaka di nga yor da nga koy das ba mu ñëw ba booy rendi la ngay rendi nga noppal ko mu gaaw a dee waaye day bañ ko yor paaka bu ñëwut di xëyti li ngay rey deewut dundut loolu ak ñàkk yërmande lay tekki ba tey loolu yonente bi moytandiku loo na ko jullit yi njéggalug yonente bi nag akuk lewetam ba tey lu ci ne rek luñ ci doon waxtaan rek buñ ko doon guddal mën naa mat ay weer mën nañ ci waxtaan te du jeex ndax yonente bi ba tey yàlla daf ko bind ci ak lewet akuk jéggale yàllaa ko digal ni ko xuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin